yëkkati sunu kàddu muy kàddu fàttalante rek, kàddu laayante biir jëm ci bis bu am solo boo xamante ni mi ngi ci sunu kanam ñu dox jëm ca, muy bisub ñaan, bisub fàttali, bisub feddali ak laxasaay, muy 20 fan ak juróom-ñett ci jumaadal ula di ganek àdduna ak Cheikh Mouhamadul Amin ibnu Cheikhil Khadim. ñu di ko fàttaliku ci ay ñaan, di ko fàttaliku itam ci ay taxawaay yu rafet, jikko, pas-pas ak taalibe, yitte ju kafe, woyof, mën a muñ, yaatu, tabe, lewet, gore, dégg ndigal. jamono nag toll foo xamante ne ni laaj na fàttalante bu baax a baax, laaj na itam dellu gannaaw jàngataat dunduk mag ñi ngir mën leen a sàmmal seen ndono. loolu tax na bu bis yi jubsee ñuy fàttalante ay bind yu am solo ci jëmm yooyu. Cheikh Mouhamadul Amin Baara moom mi ngi bokk ci ñi mag ci njabootuk Seexul Xadim ginnaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal moom moo ci topp. mu doon jëmm joo xamante ni nit mi ngi bàyyi ko ci solaala yu am njariñ yu réew mi di bàyyi xel ci seen ngor ak seen diine, muy Kokki ak Ndam. loolu itam bokk ci li nga xamante ni waajur yi war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, mooy tànn fi sa njaboot di bàyyi ko. lu am solo la ngir mën a conserver say jikko, ngir mën a sàmm saw askan. moom satub Matar Ndumbe ma sancoon Kokki ak sëti Gaydel ya fa Ndam nit ñu am solo lañu woon démb laata Sëñ Tuubaa di ñëw. kon bi sëriñ bi ñëwee da leen a yokk ak baax, waaye fekkoon na leen baax. loola nag lu ñu war a conserver la, lu ñu war a bàyyi xel la. dolli ci Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni fardu samaan la, benn càppaacoli la, sun borom la soob mu melal ko ni mu ko melal ba tax lépp lum dugg mu soppiku. fu mu fekkoon ak baax ba mu ca tàbbee da koo gën a baax. loolu feeñ ci seeni jikko, feeñ ci seeni doxalin. loolu itam bokk ci li nga xamante ne ni warees na ko sàmm bu baax a baax a baax a baax, ndax jikko dafa am solo torop ci dunduk doomu aadama. diine it daf ko fonk lool, te nu toll ci jamono yoo xamante ni dafa mel ni jikko yi dafay dellu gannaaw, dafay mel ni jikko yi baax yi day gën di raar. ba wolof sax buy wax ak yow naan fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp-teppal. ma ni loolu tiitaange la war a jur. war naa tax ñu taxaw seetluwaat suñ bopp, jàngataat bala ñu àgg foofu, ndax tepp-teppal moom fajul aw mar, raxasut bool, te day tilimali sër, te ci ngiis la jëm. kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. fu ndox daan tànn nga ni boo demee da nga war a xuus, ndax la Sëñ Tuubaa daan wax loolu rekk moo mat a bàyyi xel, wala Cheikh Mouhamadul Moustapha. fu lu baax ne ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa nekk. nun nu waroon a doon ay defarkat yoo xamante ne ni lu fi baax ñu bàyyi woon ci ak baax daa war a gën a baax. te loolu bokk yi nun ñëpp buñ taxawee seetlu
kenn ku ci nekk am nga ca ñagg-ñaggi xol yoo xamante ni saw làmmiñ du ko tudd te ñi dul ay jullit day ñoom gàcce ngalaama seen baat ci raay ba donte lañ nekk baaxut waaye fonk nañ ko, sàmm nañ ko, dundal nañ ko, ndax mboolem lu fi tubaab yi bàyyi woon bi ci seen sët yi accès tey la gën a bari, tey la gën a tasaaroo, tey la gën a baax donte du lu baax nag. noonu itam nu li nu fi mag ñi bàyyil warunoo sàggan ba muy réer. daa ci joxe exemple rek boo xoolee ay marque yi ñuy wax Peugeot wala Renault wala Mercedes ay siècle yu baree bari la fi am. boo xoolee yu jëkk yañ ci doon liggéey ak fii jamono toll ci ab liggéey bi ko seen sët yi yore wax dëgg yàlla avancé na. loolu nag war nañ leen caa mën a roy ci lii nu doon ci mag ñi nga xam ne ay valeur la ngir mu bañ a rëcc. loolu buñ ci jëlee jëmm ji doon modèle teg ko ci sunu kanam jàngat ko fexe koo doon dana am solo torop ci sunu dund te mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. ginnaaw bu ko sunu borom tànnalee ay waajur nga xam ni loola moom du ngóor ak doom waaye farluk ay waajur la yu xam te xàmmee ñu teg ko ci yoonu xamlu loolu responsabilité bu waajur la muy taxawu ndaw ñi ci seenum njàng ba ñu xam tàggat leen ci nangoo liggéey ba ñu am jomi liggéey waaye nag yar leen ci diine bañ doon bañum rus te nangoo jaamu yàlla. moo tax moom boo gisee jëmm ji ni ko yàlla bindee nga xam ni am njàngam yitte la ju kawe ak farluk ñi ko yoroon waaye doonul woon sax ci gisin nii rek koo xamante ni am njàngam war naa mën a sori ndax li jàpp nopp yi ba du dégg bu baax li jàpp làmmiñ wi ba wax ji leerut loola tàyyeel loona kuy sàkku xam-xam. waaye nag Sëriñ Tuuba moom day coobare sun borom it defal ko tawféex ci doomam yi moom lañ niru ñoom ci seen bopp niroowuñ waaye ñoom ñëpp sëriñ bi lañ niru ci bëgg xam-xam ak bëgg diine ak bëgg yàlla ba tax na sëñ Bara jàng mu kiimaane la jàng mu doy waar la jàng daa ne ci sun biir ñu miin ko waaye kiimaan la ndax bokk na ci doomi Sëñ Tuubaa yi ëpp lu ñu bind bindal na Sëñ Tuubaa it 20 kaamil ak juróom yoo xam ne moom képp la te kaamil yi bokkaate it boo ca dem fekk ko ca mbindum loxoom. taalif nañ lu bare bari itam te boo demee ci Sëñ Musaa Ka day wax ni day way te jànguloon arab te man da xam du ca sorox moo mën arab te man wolof. loolu xam-xam bu xóot lay wane mu doon nit koo xamante ni it suñ borom moo def xëy ba ci jëmmam maanaam jëmm ji dafa wegu waaye noonu la lewete noonu la laaye biir noonu la baax ndax musul toog ci benn barab ku bari ay déplacement la te loolu yërmaande ju bari rek moo ko waral muy di fekki bindeef yi di leen xettali rawatina jamonoy nawet muy topp nit ñi di bind ci seen tànk yi ak kum bind ci sa tànk nga fekke déwén. loolu itam lu kiimaane la loo xam ne lu raar ci société bi la ndax bokk yi aw fan suñ borom a ko yor moo cay may jaam bi lu ko sopp waaye nag yamxullaahu ma yasa wa yusabbit ci biir dogalam yooyu yi dana am lu mu bàyyi mu wéy dana ci am loo xamante ni dana ca soppat koo gee nag ka koy tax mu def ko mooy day déggoo ak moom. ñoom amoon nañ lijaaba ci suñ boroom ba lu ñu bëgg yàlla fekk leen ci seenu bëgg defal leen ci lu kawe seen jot loola nag taqoo ak seen boroom moo leen ko may waaye nag
cërub sëñ Tuubaa bi feeñ na ci bu baax a baax. nga gis ni itam ni ku bëgg ay bokkam la lool, ku bëggi bokkam, ndax boo gisee ni mu dundee ak bokk yi ko suñ borom boole loon nga xam ni nit ku fonk bokk la. loolu itam ñu war ko ci roy ci bokk gi nu yàlla boole, nu sàmm ko te dundal ko, ndax mook Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoo bokk wenn waajur, waaye kilifa la ko defoon. jëlul bokk ga ci deret, waaye bokk ko xaqiiqa ga la jël, muy doomi sëriñam sëñ Tuubaa di seen sëriñ ñoom ñëpp, mu jàppi sëñ Moussa muy doomi sëriñam, bi sëñ Moodu wuutoo sëñ Tuubaa it mu def ko muy kilifaam ngir jataayib sëñ Tuubaa bi mu toogee. am orma lool ci moom, doon it lu jafe fi mu doon nii ci jamono, lu raar, ndax baatu gënu la ndey te yéen a bokk baay. loolu du baat boo xam ne jamono xewal na ko di ko utiliser, waaye baat bu bon la, jëmut fenn, ndax loolu taxut ñuy toppante. loolu lu mat a bàyyi xel la. relation yi it la amoon ak Cheikh Mouhamadul Fadel ba ci ñi gën a tuut gën a néewi at ci njabootuk sëñ Tuubaa, relation yooyu la amoon ak ñoom. bi muy tuddee Sëñ Blaat doom, boobu Sëñ Blaat amul juróom-ñaari at mu tuddee ko doom, muy Sëñ Blaat Xujja Kumba mi nga xam ne moom la tudde Sëñ Blaat. Sëñ Blaat magewu ko lu bari. loola daf cee wane rek relation yu rafet yoo xamante ne ni am na ko ak bokkam. relation yooyu la amoon ak Cheikh Mouhamadul Bachir, tudde na sëñ Bachiru ñetti doom, tudde sëñ Moussa ñaar, tudde Cheikh Mouhamadul Fadel. te loolu dafa bokk ci li dundal ak bokk, ndax képp ku la tudde doom bëggul saw tur far ci àdduna, bëggul itam xelum nit ñi di génn ci yow, te loolu feeñ na ci moom. njabootam gu jigéen gi ci bari ci loxoy soxna Faat Ja lañ yoro, ndax soxna Faat Ja mooy taawub sëñ Tuubaa, waaye bokk na ci nattu yi ko suñ borom teg mooy amut njaboot goo xamee ni ci moom la bàyyi ko direct. loolu tax na ñoom ñëpp seen njaboot yu jigéen yi ci loxoy soxna Faat Ja la ñu yaroo ngir mu doon wéttal ci moom, waaye itam ñu too ca doon dabu ji nag barke, doon ca dabu ji itam ak taalibe, ndax sëñ Tuubaa moo seere taalibe soxna Faat Ja ba tax kenn ku nekk ci ñoom bëgg say doom am taalibe, tax ñu yóbbu leen foofa di ca sàkku ji barke, te it suñ borom defal na leen ca barke bu yaatoo yaatu bu kawe njort. noonu itam la amoon yërmande lool ci taalibe yi sëñ Tuubaa yi, muy ci tàggale leen ak i xat-xat, tàggale leen ak i jafe-jafe, yokk seen yaakaar, yokk seen yitte ci waxtu wu ci nekk wu mu daje ak ñoom. loolu itam feeñ na ci ak dundam. te yooyu yëpp bokk yi ma tudd ko luy jariñ doomu aadama la ci kaw suuf, kon du bagage yuy dem bu ëllëgee su réeree ba gisatuñ ko sunu càggante la. waaw wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. loolu moo war a tax ñu jël junduk mag ñi di ko teg ci kaw taabal ji di ko jàngat ngir fàttaliku mag moomee, waaye ngir nag sàmm ndono yi nga xamante ni moo bàyyi ko woon ci ñoom muy ay jeexital. doon nit koo xamante ni ku yéene ñëpp jàmm la ñëpp, te loolu dafay feeñ ci way yi nga xamante ni moom la doon way, maam mbindum aram yi xasida yi mu bind. boo ca demee da nga xam bu baax a baax ci ni nit ñi sëñ Baara mi ñuy waxtaanee bokkut ak sëñ Baara mi nekk ci téere yi, te mag fu mu nekkut ay waxama ko fa nekkal. kon doonut woon nit ku tàng koo xamante ni day taale, doonut woon nit ku tàng koo xam ne day alage, déedéet. doonut woon nit koo xamante ni day soppi ay nit ay golo. yooyu jamono waxtaane na ko, dugal na ko ci bopp gone yi, waaye du yu wér. du menn mag mu mën a ñëw ni la sama jigéen sëñ Baara ko soppi mbaam, du kenn it ku mën a ñëw ni la sama doom sëñ Baara ko soppi golo wala moo ko soppi nangam, déedéet. waaye sun borom defoon na ko nag muy nit ku ñagu, koo xamante ni baatin ba da koo jege lool,
lool te loolu itam daa bokkul woon ci luñ miin ci jamono waaye moom mu feeñ ci moom fesin wu wér waaw mu nangu ko itam ndax buñ ne wàlliwu Kajoor mu ni wàlliwu fépp loolu ci moom nga koy déggee c'est très rare ndax mag ñi dañ daan wax ne ak wilaayam mook ak ndëmmayam te doo gisagun ci àdduna ko taxaw naan man dëmm la pire déedéet nit yàlla itam noonu lañ doon nëbbe seenub cër moom nag ab cëram daa feeñ ba far mujj niru lu nëbbu wa fi siddati suhuuru alxafaaw moo tax mu doon it borom làmmiñ wu barkeel woo xamante ne ni lu mu wax dëppoona ak coobare sunu borom loolu itam lu feeñ la lu bare bari ci ak dundam ba taxoon na nit ñi bàyyi woon ko xel doon ko waggar mu doon taalibe Sëñ Tuubaa nag bu wér boo xamante ne ni soxlawut dara lu dul sëriñ bi rekk la mustu yittewoo ngërëmam rekk la mustu wut waxtu wu ci nekk ak bëggam itam la mustu dàkk waxtu wu ci nekk ndax mboolem ñi jaayanteeg Sëñ Tuubaa lañ def ba am ngërëmal Sëñ Tuubaa ca loola dangu la nekkoon su waree taxani dana taxani su waree takki néeg dana takki néeg su waree bay andi addiya dana ko def ba bi sëriñ bi demee bàyyi leen ak Cheikh Mouhamadul Moustapha it bokk na ci ñi laxasaayu takk seen digg fas yéene ndonal Sëñ Tuubaa lii jëm ca kanam muy wane ak toppe gu wér ak kilifteef ak dara ji ci ko suñ borom defal lépp mu tënku ci baatub ndigal dem ba Cheikh Mouhamadul Moustapha mi mu bokkal wenn waajur di laaj ba xam ndax dana sol mbaxana dana solu dàll ndax buy ñëw fi moom du ko indi loolu itam gone yi fi nekk ci jamono ji war koo jàngee seenu taalibe seen diggante ak seen waajur yi ak seen diggante ak seen xalifa yi nekk ci seen kër baay ci nu ñu war a comporté woo ak ñoom loolu lu am solo la fexe itam ba am confiance ak kóoluteef ak rafet njort bu baax a baax ndax loolu moo tax bi muy sanc lu këram gi ci guy mbind biñ ko sancalee kër ga ba pare buntee dani nañ ko wëlbati mu jublu soowu ndax kenn du dëkk xalifab Sëñ Tuubaa di ko woon gannaaw te booba Cheikh Mouhamadou Moussa mi bokkal mooy xalifa yooyu yëpp dafay wane rek xeememteef ak wane aw wutin wuñ war a wuute ak discipline buñ war a àndal ngir am sëriñ bi loolu lépp luñ ci jublu rek mooy fii jamono toll ci aw doxin fii jamono toll ci nouvelle technologie fii jamono toll ci intelligence artificielle yi kilifa yi nu yàlla jox war ma ji ñu war a dunde ak ñoom loolu lépp mënees na koo jàngi ci dundu mag ñi ci warmal seen kilifa ak teg ko place bañ ko war a teg ak di def tawassul ci moom ngir bëgg suñ borom jàpp ne te lépp luñ ci mos a def rek suñ borom fekke na leen ci ak tawféex jóg kawe defal leen ci lu kawe seen jot loolu mooy fàttali bis yi nga xamante ni ñu ngi koy def jubluwuñ ci rek daje lekk naan kenn ku ci nekk dem waaye dañ caa jublu yeesal sunu ñaan ci ñoom foofee ñu nekk ci barsàqul muhammadiya waaye fàttali seen jikko ya fàttali itam seen taxawaay yu am solo yi lii lenn la ci lu di lu tuuti ci lu bare bari loo xamante ni nii du jeex waaye ab fàttali la rek ci lenn ci dunduk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikhul Khadim naka noonu it mooy doon représentant ci yeneen doomi Sëñ Tuubaa yi fi nekk yëpp kenn koo ci jël rek mat na sëkk sangub jamono mat na sëkk aw bind woo xamante ni nii boo ko nafaree teg ko ci sa kanam sa njuumte yàlla mën na la caa musal loolu yi nag moo doon jubluwaay bi rek kon noo ngi wàcc foofu sunu kàddu noonu ñaanal ñëpp tawféexi sunu borom di ñaan ñu àgg ci ak jàmm te sunu borom nangu ko te defal nu wér ak wérle defal nu wërsëg gu yaatu ak jaamu yàlla guñ nangu ak njaboot gu jub wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu